ñetteelu condition bi mooy beneen alif ba tey mooy isra ur ruuxi li ñoo tuddee ascension spirituelle bu dee boroom suufi yi te mooy suñu mag ñi yore tariqa yi tuddee ko as safar ar ruuxi li ñoo tuddee tourisme mystique xamoo ni nekk jullit lu ko dàqaamul parce que ci moment bi ngay dund sa ngëm moo xam ci biir julli gi la moo xam ci koor gi léeg-léeg yàlla yëgal la ci sa ruux neex-neex boo xam ni borom alal bi jëlee benn compagnon dem Dubaï wala mu dem Chine wala mu dem Addis Abeba pour defi visite defi benn tourisme ñu yóbbu ko ci yenn lieux yi mu defi visite noonu la yàlla di maye ruux mu jaar ci benn ascenseur bu ñoo tuddee iman dem ca mystère de l'univers ya di fa def visite ci yàlla bind di xool di ci yëg yàlla loolu julli rek la ko yàlla permettre moo tax ngëm yàlla du question julleeg woor ak joxe azaka rek mais neex-neex bi ci gëm bi tant que yëgoo ko xamal ni sa ngëm des na. sa ngëm des na. te lii tax nga yëg loolu nag leneen moo koy produire ci yow mais du simple pratique kese kese kon isra ur ruuxi ci conditions yi la bokk. juróomeelu condition bi te mooy ba ca mujj nag mooy nun ba mooy nuurun ala nuur mooy léegi nag yaa ngi dund ci la lumière divine te ku leeru yàlla di alimenté dootoo am coupure moo tax yooyu la école bi jëkk a instauré ci yow moo tax buy yar nit ki faaw nga am bulletin de santé bala ngaa dugg ci école bi sa bulletin de santé lan mooy wane ni yow wér nga en tant que jullit mooy yàlla dafay yebal benn malaaka pour mu dépister sa nafs xam nga nafs yàlla tudd na ko ci alquran ni inna nafs la amaaratun bisu nee na nit ni mu doyee waar ñu ne ko yàlla tax nit doy waar mu ni parce que dama ko bind mais ñaari élément nekk ci moom benn bi di virus benn bi di antivirus nafs bi virus la parce que dafa am lu mu coopéré lu ñuy tuddee gharisa ñu koy tuddee instinct gharisatul jins moo tax nafs bi mooy poussé gharisa boobu wala gharisa bi mooy poussé nafs boobu nit kiy bëgg alal nit kiy bëgg bànneex nit kiy bëgg leneen ba même bu jaarul ci yoon sax léeg-léeg mu def ko bakkan moo la jiy poussé moo tax inna nafsa la amaaratun bisu nafsul lawaam ak nafsul ya ca des alxuraan tudd na ko kon faaw ñu dépister sa bakkan fexe ba yar ko ci biir weeru koor bi ni ko da nga nekk ci benn jëmm bu ñuy tuddee nit waaye yow rek nekkoo ci moom parce que ruuxa nga fa te dafa am vocation atifa nga fa li ngeen di tuddee sentiment dafa am vocation xal bu ma nga fa xal xol la cœur li tax ñu tuddee ko cœur mooy centre bi nga xam ni mooy joxe instruction yépp nit ki bu bëggee benn affaire war a wax xola may bëgg wax bu waree jëf balaa cëram a def benn réaction xolam mooy bëgg jëf bu ko defee xol bi joxe réaction bu tànk bi waree dox mu dox bu waree dóor xol bi mooy def réaction bu waree wax xol bi mooy jox instruction làmmiñ bi nga xam ne mooy porte parole am mu mën a wax bu waree déglu kadalik moo tax bi ñuy dépister bakkan ñu ni ko da nga nekk ci benn jëmm bu ñuy tuddee nit waaye bi mu xasee nekk jullit nekkatul ko simple parce que citoyen universel la te sa sang nga ca biiram ñu koy tuddee ruux parce que yow virus nga ndax gharisa mooy sa cheikh waaye def naa ci moom antivirus bu ñuy tuddee ruux mais antivirus bi pour mu mën a dimbali carcasse bi ñoo tuddee yaram ba virus yi jógee ci bitti di jaare ci bakkan bu ñu ñëwee du détruire yi nekk ci biiram yi ko mën dimbali mooy chaque jour da ngay mise en jour loo koy mise en jour mooy ibaadaat yi jaamu yàlla yi ci alquran ci naafila ci saraxe ba ci même kàddu gu rafet sax alquran wax na ko xawlum bi maarufin wa maxfira xayru min sadaqatin yatbauha atan yàlla nee na parole bu correct nga jël ko orienté ci nit ba mu orienté wu nee na moo ma gënal sax sarax bi nga génnee jox ko nit ba pare
génnee caméra ci télévision yi filmer ko wane ko ci kanamu àdduna bi yëpp. parce que su boobaa prestige la mais yàlla taxatul. kon yooyu yëpp ñu la koy jàngal ci biir blog boobu ñuy tuddee nit. kon ci juróom yooyu. tomb yu am solo la yoo xam ni yàlla mi ngi koy jàngal nit. bu ñaareel bi kon wax naa ni ngëm. mooy li école bi jëkk a yar ci nit ki. école bi jëkk a yar ci nit ki. ginnaaw bi nga inscrire ci école bi. bu ñaareel bi yàlla yar ci yow lu ñu tuddee volonté. volonté. dégg naa ci Serigne Cheikh mu ni volonté mooy sangu jikko yi. nee na jikko yi dañoo am sang ñu ngi wax taqwa mais taqwa dafa am sang. ñu ne ko luy sangam mu ni mooy volonté. parce que jàmm bu amul volonté yàlla gedd na la. volonté mooy permettre nit benn tendance du ko bouleverser. benn événement du ko yóbbaale. parce que lu ñëw la ca nit koy jëkk a xool. mooy lan la ci yàlla am soxla. mu fexe ba loola mu préserver ko. la nga xam ne yàlla amu ca soxla mu fexe ba loola du ko tardeel. moo tax volonté mbokk yi lu am solo la ci jullit. lan mooy jàngale ni koor day tabax ci nit volonté. xam nga koor mooy permettre nit ki mu xëy 14 heures de temps ñam di dugg ci biiram. ku ko mën naka santaane ku dul yàlla. xam nga tey bu la sa waajur santoon koor wala sa sëriñ wala sa président man nga bañ a woo man nga woor ci bitti nii waaye boo làqatoo ba kenn nekku fa. man nga jël nga lekk ndax sëriñ bi nekk fi wala sama waajur nekk fi wala nangam mais bu dee yàlla xam nga ni foo nekk wa huwa maakum ayna ma kuntum. nee na foo nekk maa ngi ànd ak yow. kon bàyyi xel googu nga koy bàyyi xel. xam ni tey mënoon nga lekk waaye nga bàyyi ko ngir jëmmam. loolu bokk na ci li yar volonté ci nit ki. sa soxna lew la yàlla interdit la ko ci bëccëg bi. ak yeneen ak yeneen ak yeneen. kon ku mën a def loolu. war nga mën a muñ li ñoo tuddee matérialisme wala matériel. xam nga matériel moyen la pour dund waaye du nécessité pour dund. xam nga dañ lay wax ni ñett moo am. jullit ñett moo ko séq priorité nécessité ak accessoire. gis nga priorité mooy dañu la tegal lii di farata lii di farata lii di farata waaye lii mooy priorité bi nga xam ne mooy priorité de priorité. awlawiyatul awlawiyat bu baax booba ngay jël su priorité passé xam nga ban moo ca topp nécessité mooy li nga xam ne mënut a ñàkk. xam nga nécessité mooy waral li xaraamoon contexte tax mu dagan la tey par exemple ma génn di voyager waroon woor mais tukki farata la voyage dafa metti li nga war a xotti ci ay kilomètres bari na yàlla permettre la nga dog koor gi ba yegg ndax période la boo xam ne dañ la ko may. wala par exemple ki xiif te amul lu mu lekk te xam nga métti daganul waaye bu lekkul métti bi dee te lekk nécessité la yàlla permettre la ci moment boobu nga dagg ci métti bi nga lekk ba suur ba ngay am loo dundee su boobaa da nga ko war a def mais accessoire mooy li nga xam ne nag yaa ko tànn tey studio bi ñuy defee émission bi tey décor yi fi nekk mbokk moo ko choisir pourtant du moment que mu am cadre bi rek am na studio mais li tax muy wut mu gën a rafet loolu priorité maanaam kii la accessoire la nekkul loo xam ne dañ la ko obligé ci wàllu ngëm yàlla loolu laa bëggoon expliquer. kon ci koor dalay jàngal nga resté ci priorité yi te bañ a topp matériel yi nga ca aju. bokk na ci yi koor di jàngal nit mooy toujours nit ki war na nekk ci lu ko amal njariñ waratul di sacrifier temps. xam nga mutasawwifun dañuy wax ni temps or la am ñu ni déedéet du or parce que or chef d'œuvre la mais gën na cher or ñu ni boo bëggee xam valeur waxtu mooy lan ñu ni waxtu mooy dund al waxtu huwa al xayaat al waqt
huwa alxayaat nee nañ temps mooy dund mooy àdduna moo tax am benn nit yàlla bu wax ni ay waay nit a perte waaye ñu ni ko kan moo perte mu ni ki toog une frappe de seconde mu sàggane ko ci dundam te defu ci lu baax waxu ci lu baax te nee na moment booba mënoon na ci def loo xam ni bu ko yàlla pesé mu ëpp montagne dem ba ca asamaan yi ci yiw mu sàggane ko moo tax entre parenthèses ñun ñi yàlla baaxe ñuy dund rek ñoo sàggane temps ak ñàkk xam valeur am mais fi ngay commencé xam valeur u temps mooy bis bu la yàlla dogalee nga jóge ci dund bi dem ci xayaatul barzax boo fa nee cëpp seconde boo dundoon ci àdduna defoo ci lu baax di nga ko regretter ndax foofa benn yiw du fa doy waaye benn safaan du fa tuuti moo tax yàlla am ñu mu faat bi ñu demee barzax ñaan yàlla mu defal leen prolongation ñu dellu si ci àdduna yàlla ni leen déedéet ah ci alquran nam ko waxe lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min as-salihin ay waay yàlla doo ñu may seconde sens ñu dellu àdduna même boo ñu mayul sax temps bu ñu jullee